marché bi say boo gisee kii bi nga daw ñëw buntu kër sëñ Mamadane jaar centre commercial Mouridulaay ñu ngi nii jëm si marché Forod bi sappoor mënu ci dara ñaari oto fi ñëw ñu ngi nii toog képp ko gis daal na nga di daw marché Ocass bi te bëggul na lu man ñeenti centre commercial mi ngi ciy jëm te mi ngi jëm centre commercial mooy régien bi képp ko gis daal na daw ñëw ci marché Touba ca marché Ocass lu toll nag ci junni matériel kon di jumtukaay ñoo fa daal di lakk ba defi doom ñeent centre commerciaux yoo xam ne kon ñu ngi fa bokk na ci juróom fukki cantine yoo xam ne itam dañoo lakk foofee ci dëkk ba ñoom jaaykat yi kon amuñ lu seen gët ngir xool lépp lu jëm ci loraange yi nga xam ne lakk gi indil na leen ko waaye nag ñoom ne la ñuy naqarlu mooy yéexte sapeur pompier ngir ñu dikk ca bërëb ba lu ci mënti am police ba ubbil na ci leerlu ngir xam dëgg naka la mbir mi tëddee ñu ànd ci leeral ak Gora Ndaklu. ñeenti centre commerciaux naka noonu it lu ëpp juróom fukki cantine lakk ba jeex ci marché Ocass bu Touba ginnaaw ba mbir moomilee tàmbale ci benn waxtu ci guddi bu ñu sukkandikoo ci commerçant bi dëgg nelawam ngir xool si yàqu-yàqu yi lii. ay vers une heure yooyu la commencé woon tàkk ba léegi ñoom suñu toll nii ñu ngi ci 3h 4h moins 5 moom mooy 2 minutes ba léegi nii affaire baa ngi tàkk mënul kii mënu ko fay imagine marché Ocass bu toll nii lu mat 3 heures de temps mu di ko tàkk mënu ñëw am lu ko fay loolu c'est pas normal. Touba yenn ci commerçant yi jaaxle ginnaaw it ba ñuy xamle ne ñi di sapeur pompier yi yàq nañoo yegg si lool ci bërëb yi lii. man la waat Boury donc xam naa daal li nga xam ni moo mat a wax mooy nañu wax ak sapeur pompier yi si dañu tàmb boo leen woowee ñu lay laaj ndax li ngay wax lu wér la ak yow foo nekk. Ocass lakk gi yóbbu ay téeméeri million ci suñuy koppar tax ñi di waay takk der yi ubbi blanquette ngir xam lan moo indi jëye ji lii. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.